auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum. maa ngi dellu si di leen nuyu yéen ñëpp. ñu àggale kon waxtaan wi ñuy def si les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie muy yooni Makka ak jaar-jaar yi suñu mag ñi jóge woon fii jaar fa ba àgg Makka di aji Makka. lañ ko tàmbale woon mooy si njëlbeen mooy waxal nañ leen ci tënk rek islaam ginnaaw bi mu soqi ko Makka wàcce Makka nan la def ba ëgsi fii ci Afrique noire ak si ñen la jaare. bañ leen waxeele lool it tënkal nañ leen ñenn ci suñu mag ñi tàmbalee ko woon nag ca Kanka Moussa ak suñu mag réew mi ñi si aji ñu fu mooy ñooy ñan ñu lim leen. en tout cas am na ñuñ si lim bi loolu weesoo nag waxal nañ leen tamit organisation wu aj gi ñen ñoo ko jiite woon ak naka la demee woon ca tàmbalee ko ca délégation générale de l'AOF jaar ko ci commissariat général à partir de 1960 ba ci délégation générale bu bees bi ñu toll. léegi nag bunt bi ñuy ubbi tey mooy ñi daan jóge Afrique am na ay siècle ba tey yan yoon lañ doon jaar ak yan moyen de transport lañ doon jël. yoon yi buñ koy wax ñi ngi ci gën a jublu ñi doon dox ak seen tànk fuñ doon jaar ba àgg Makkatul Mukarram wala boog ba àgg Medina. yan moyen de transport lañ doon jël moom ñi ngi ci jublu ginnaaw ñi doon jël tànk ñoom caravane lañ doon jël. am na fu ñu doon daje di jël ànd ak caravane yooyu di jël ay gëléem di dem ba àgg Makka. am na it bi bato xewee nit ñi jël nañ bato di dem Makka. saxaar gi it nit ñi jël nañ ko di dem Makka waaye oto si boppam nit ñi jël nañ ko di dem Makka. dafay am wet yoo xamante ni oto dina fa déparé di dem Makka ba ci Afrique noire gi si ay jamono. amit li mujjee te tey loolu donc daanaka moo fi nekk wala boog moo fi gën a siiw muy avion. yooyu nag lañ leen bëgg a indil benn bu ci nekk ñu defal leen ci waxtaan. kon ñu tàmbalee ko ci ñi nga xam ne dañ daan dox ak seen tànk ba àgg Makka ginnaaw bi ñuy dox seen tànk ba àgg Caire ci muy Égypte la ëpp nag foofu lañ doon daje si ñun ñi jóge Afrique. am na nag ñeneen ñi nga xamante ne nii ci Asie lañ daan jóge ñoom Damas lañ doon tase muy Syrie. am na ci gox yu bari Damas la ñuy ñëw tase fa jóge fa doon mbooloo defi karawaan dem Makka. am ñeneen ñi nga xamante ne nii Bagdad lañ doon daje muy Irak defi mbooloo jël ay karawaan dem Makka. am na ñit ñu gënoon jege Makka ñoom ay Yemen lañ daan daje buñ dajee Yemen def seeni cëggil gileem def ay caravane ñëw Makka. kon ñu tàmbalee ko nag ci caravane ci yoon yi nga xamante ne nag ci Afrique gii la muy tàmbalee ko Sénégal. suñu mag ñu njëkk ñaa njëkk comme ni ma ko waxee ñoom buñ jóge woon fii tànk la ñuy demee ba Caire. ñi jóge woon Sénégal nag ñoom dañ doon bu ñu demee ak seen tànk mu xam fas la ñuy jël mu xam mbaam la ñuy jël mu xam dañuy dox ba dëkk sàngam ñu tëdd noppalu noonu lañ ko doon jàppee ba àgg Tombouctou. loolu nag da doon jël ab diir. Tombouctou nag mi ngi nekk Mali. bu ñu agsiwaan Tombouctou ñu jaar ci désert Sahara bi Sahara lañ doon aw bëtt dem Caire. bu ñu agsee ba Caire nag fa la daan taseeg ay karawaan xaarante ak ñeneen nit yi ak waa Caire ak it ñeneen ñu jóge woon tamit ci dëkku Maghreb yi ñoom it
def naka noonu. Alger nit doon na fa jógee, Maroc nit doon na fa jógee, bu ñu ñëwee ñu ñëpp ñu tase Caire. Africain noir yi ni mu leen ko waxee jógee fii jël suñu tànk jaar Sahara dem ba Tombouctou. ñun waa Sénégal yi yoon woowu lañ doon jël. am na nag ñi nga xam ne dañ doon jógee wetu ci nord bi muy Mauritanie mi ñu tàqalool. booba temps nag Mauritanie tuddutoon Mauritanie, Chinguitti la tuddoon. Chinguitti nag benn dëkk la bu amoon tur nag si jamono, ami borom xam-xam si jamono yu njëkk yaa njëkk, mais si biir région la ci biir Mauritanie. ñi nga xamante ne nag dañ doon déparé Chinguitti ñoom it Maroc lañ ko doon jaar Sahara muy désert bi dem Caire, duñ aw ñoom Tombouctou. kon yoonu africain yi noonu la doon def. bu ñu ëgsee ba Caire nag ñu xaarante nag ba doon mbooloo mu bare ak i gileem, ñu daal di tàmbali nag déparé foofu nag jëm Makka, def ko ci ay karawaan. Yooyu nag mun nañ jàpp ne sax continué nay am ba ci at yi mujjee ba ay 1950 sax karawaan am na, donte booba temps bateau ngi daw, avion ngi daw, waaye nag bareetul comme at yu njëkk yi. di leen ñëw nag si bu loolu weesee si détaillé karawaan yooyu naka la daan demee. kon ñu xam ne ñun nit ñu ñuul ñi muy africain noir, suñu jaaruwaay Tombouctou moo ci gënoon a siiw. daje Tombouctou foofu sax duñ fa doon daje, waaye kenn ku ci nekk da ngay demal sa bopp rek ba saa yoo àggee nga xam ne àgg nga. booba temps nag aji màkk gi mën nañ jàpp ne dina diire ay at, ndax yoonu yii ñu leen wax xam ngeen ne du ay yoon yoo xamante ni ay fan rek nga koy dox, déedéet ay yoon la yoo xam ne ay ati at lañ koy dox. jàpp nañ ne ci jamono yu njëkk yi ku daan dem màkk geeg dikk gi dina la dikk 5 ans ñu juróomi at, waaye mënoon na ko sax ëpp. di nga gis koo xamante ni dem màkkam fukki at la, fukki at ak juróom ba fukki at ak juróom ñett, lépp natt nañ ko si ñu daan dem màkk. li ko daan waral nag mooy boo jóge waa fii di dem màkk, yow sa dikk xamatoo ko, maîtriser too ko, te it nag moyens yi da ngay dem ba ci digg bi sax mu jeex. bu ko defee nit daana jóge fii dem Caire, yàgg Caire, xaalisam jeex mu toog foofu di fa liggéey, wala sax avant muy àgg Caire. moo tax nee nañu njaboot ay mariage sax doon na am ci diggante bi, dem ba ci dikk bi nga lang ci benn dëkk, takk fa jabar ba am fa doom, ànd ak jabar jaag soxna saak doom yaag yëpp, ngeen di dem noonu, te dikk gi demaat noonu. ñu ne ba fukki at ak juróom-ñett sax nit ñi doon nañ ko def si aji màkk. kon ñun waa Afrique loolu mooy yoon yi doon jaar ba ëgsi Caire. bu ñu ëgsee Caire nag ñu xaarante nag ànd jël karawaan yi dem. waaye comme ni ma ko waxee sànq, waa Asie amoon nañu weneen yoon boo xamante ne ni Damas ca Syrie la. yoon woowu nag wax nañ ne daanaka sax moo njëkk ci yoon, ndax yéen ñëpp xam nañ ne ginnaaw bu fi Ali jógee, empire li ñuy wax Omeyyade yi muy waa Banu Umayya ñoo jëloon xilaafa gi. ñoom nag Damas lañu basé woon, moo nekkoon capitalu islam bi. donc nit ñi dañ daan jóge foofu di aji màkk. waaye yoon wi ñu doon jaar, ñu ne yoon woowu temps bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na def commerce, nekk gone di ànd ak waajuram Abu Talib, mu ne woon ko am alal, di jóge foofu di dem ba Damas di commerce, di ànd ak ay karawaan yoo xamante commerce rek a taxoon jóg. booba temps diine ji taxutoon ñu jóg, commerce ji la. ñu ne yoon woowu amoon na muy yoonu Damas
bi aji màkk gi tàmbalee tamit yoon woowu lañ jël yoon woowu nag ci nettalikat yi sax wax nañ ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waajuram woowu si la ko benn kilifa si yahud yi wala boog sax si nasaraan yi muy kilifa chrétien di moine gisoon dal di wax ne kii kat bàyyi leen ko xel moom gis na ci moom ne kii dina nekk ci ëllëg yonent loolu histoire génne na ko te génn na sax si histoire boo xam ne nii ci téere ñoo xamante ne nii sax duñu ay jullit génn na ci kon loolu mooy yoon yi nga xamante ne nii nit ñi doon nañ fa jaar jóge Damas dem aji Makka wala jóge Caire dem aji Makka jaar ko ci ay giléem ba ëgsi wala jóge Irak ndax Irak yi nekkoon na capitalu islam muy Bagdad loolu sax dinañ si ñëwaat ñi ñuy wax les Abbasides ñoom bi ñu jëlee xilaafa gi jëlee ko ci waa Umayyad yi muy Bani Umayya nga xamante ne ni islam ji la ci ëppoon doole ca Bagdad la foofa ñoom it dañ daan jóge foofu di jaar si désert bi def ay tali du sax ay tali yu comme suñu tali yi foofu nag si tali yooyu dañuy wàqi defaraat daal ñoo xam nañ ko daan defaree gileem yi di fi jaar nit ñi tamit dañ daan dox bu ñuy ànd ak gileem yi dañuy ànd ak ay nit yuy dox ay cëgg lay doon junni nit ñooy ànd ak it sax junni gileem dinañ ñëw sax ci nombre yooyu kon yoon yooyu mooy li nga xamante ne ni moom lañ doon tënkal si waxtaanu njëkk wu tey wi nga xamante ne ni bu ñu ëgsi woon Bagdad doon mbooloo def ay caravane ànd dem Makka wala ñu ëgsi Damas def mbooloo ànd dem Makka wala ñu ëgsi Yemen def mbooloo ba ci Chine si boppam si jamono yu njëkk ya ñoom ñooy ñi si gënoon sonn ndax saxaar amutoon leneen amutoon dañ daan def comme africain yi ñoom it di yéeg ak a wàcc ay weer jaar ko sax yenn saa yi Union soviétique wax nañ ko di yéeg ak a wàcc parce que daawuñu maîtriser yoon yi ba ëgsi Yémen wala boog ba ëgsi Damas jël ànd ak karawaan yi ñëw loolu yëpp amoon na ñun africains yi tamit wax nañ leen ne ñun Égypte lañ dañ doon yéeg di wàcc ba ëgsi Caire def suñu mbooloo ànd ak mbooloo yi ñu fekk foofu ñëpp dem Makka kon loolu mooy ci tënk rek yoon yi nga xamante ne nii amoon na bu ko defee nag léegi nag ci waxtaan wii di dikk nag ñu wax leen caravane yooyu nag nan lañ ko doon organiser yan temps la daan def pour ëgsi Makka ak it tamit bateau yi nuñ ci doon dunde ci biir bateau yi train yi naka la demee ak kañ la tàmbali ak sax aji Makka ñi daan jël oto loolu naka la mën a nekkee yooyu yëpp dañ ci delluseeg yéen ci waxtaan wi nga xamante ne nii moo ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullah